asalaamaaleykum chers sénégalais maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàcc waaye di nuyu ñëpp di ñaan yàlla jàmm Sénégal jàmm di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu di ñëwaat rek ci beneen direct comme d'habitude rek pour dire que seuls les Sénégalais, seule la jeunesse, seul le futur du Sénégal m'intéresse comme beaucoup d'autres gens yoo xam ni ñu mel ni man. tey nag ma ñëwaat ci benn vidéo ginnaaw démb wax naa nag ci li nga xam ni moom mooy sunu nekkin ak sunu dundin bi nga xam ni alhamdulilah rabbil alamin sant yàlla bi nga xam ni yàlla moo ñu baaxee sunu li nga xam ni moom la ñu may muy sunu dundin. bi nga xam ne da koo taaral ba ñu woowee le Sénégal pays de l'hospitalité pays de la teranga muy benn nombal tànk boo xam ni Sénégal moom lañ koy bàkkee ñu ne un peuple un but une foi Sénégal un peuple muy benn réew bu bennoo un but ñu am benn objectif boo xam ni ñoo koy àndandoo une foi maanaam ñu defandoo ko te bokk benn ngëm-ngëm loolu mooy suñu devise Sénégal. ma bëggoon rek ñun en tant que jeune en tant que sénégalais ñu am ci benn importance bu am solo maanaam dëkk boo gis ci àdduna bi jeunesse bi rek moom mooy wane son identité te y a les médias tout le temps y a les médias y a la technologie en avance bi nga xam ni mi ngi chaque fois mi ngi def ay jéego y a une rapidité extraordinaire ci les médias gis nañ à travers les portables yi nga xam ne utiliser à chaque fois mënoo toog une journée wala une semaine te mu déggoo maanaam une nouveauté ci ay marques yoo xam ni la plupart des gens yi nga xam ne ñooy defar les marques leen gën a soxal moom mooy c'est du commerce. gën a yokk seen koom ak seen am-am léegi nag il y a un cible bi parce que ku dem ba am 70 ans 100 ans donc peut-être jaxal nga ci àdduna donc amatoo daanaka lay dese moom mooy jaamu yàlla ginnaaw ba ko yàlla diglee ñu koy def ci bu nekkee ndaw foo gën a soxlaa mais ku am au-delà de 50 ans yàlla soxlaatu la donc lay dese moom mooy jaamu yàlla ñaana sa njaboot tee sa soxna ngir préparer sa ëllëg incha allah yàlla na yéex mais li gën a am solo mooy la jeunesse ndaw ñi dama bëgg ndaw ñi ñu xam importance bi ñu am société bi muy góor muy jigéen da ngeen am benn importance boo xam ni vous êtes l'espoir du monde, l'espoir de la société sénégalaise. yéen la maanaam sénégalais yi am yaakaar ci yéen ne bu ëllëgee war ngeen mën a dundal war ngeen mën a soppi suñu xar kanam réew ci naka am na loo xam ni sëñ Touba Xaadim Rasul bi nga xam ni mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg en tant que murit dafa am lu mu fi bàyyi dafa am lu mu bàyyee suñuy maam am lu muy bàyyee suñuy waajur am lu ñuy bàyyee ñun ñi nga xam ni dañ ci nàmp toqantal ci noonu la amee ci waa kër Alaaji Malick noonu la amee ci waa kër Bunkuta Ndiassane noonu la amee ci waa kër Baye waa kër Limamou Laye donc kon ku nekk sa identité da nga ko war a soigner de façon à ce que nga nekk une référence te loolu ginnaaw parents yi ñoo ci gën a am solo maanaam ngir yar seen njaboot la première chose à faire moom mooy fexe ba say doom nga dugal leen alxuraan ñu xam seeni farata xam lan mooy julli xam lan mooy jàpp ak lan moo waral suñu borom wàcceel ñu war di ko mën a jaamu loolu c'est important. tey nag ma ñëw ci benn vidéo boo xam ni damay wax ci ndaw ñi tey nee nañ góor ñu bari tey takkatuñu soxna ñoo xam ni samay moroom lan amaana sax am na ñu bari ñoo xam ne amuñu liggéey wala am ñu salaire pour mën a yor soxna
te nee nan soxna doo ko mën da nga koy mat wala doo ko mat da nga koy mën mais man je me dis que li ci gën a am solo moom mooy am les capacités de garder une femme nga toll jamono joo xam da ngay am mën-mën yor njaboot yor soxna xam lan mooy sa devoir ak sa droit ci soxna ak ban heure nga war a takk soxna ban moment nga war a takk soxna. ma def benn analyse ma ne li gën a am solo li gën a important moom mooy au moment bi ngay takk soxna day fekk nga toll jamono joo xam ni amatoo manute boo demee ba nga xam ne mënatoo téye sa bopp tu as droit à garder une femme war nga mën a takk soxna mooy dëgg parce que nga nekk ndaw toll ci sa digg ndënd yàlla patalu la làggi woo say cër mat nga nekk ci école di jàng ba benn mois jàngatoo li la war moom mooy demal sàkku ji métier boo amee métier ba pare nga góorgóorlu def sa kémt lay kattan ngir préparer sa ëllëg bañ a fooye sa bopp parce que li olof Njaay naan ki la magal la ëpp sagar c'est très important baat boobu jar nay bàyyi xel c'est vrai ki la mag moo la ëpp sagar pourquoi ki la mag moo la ëpp sagar parce que ki la mag dund na loo xam ni amagoo expérience bi parce que dañ naan ki la jiitu ci métier moo la gën a mokkal kon ki la mag la ëpp sagar ndax am na expérience boo xam ni amagoo ko chaque jour mi dund loo xam ni eggagoo fa kon ñi nga xam ne ñooy mag ñi ñu war leen di déglu parce que ñoom rek ñoo ñu mën a maanaam dimbali ñoo ñu mën a jàppale ñoo ñu mën a di conseiller di ñu redresser di ñu teg ci yoon moo tax ñu war leen di leen déglu léegi nag boo gisee ma ne xale bu góor boo ci tollee da ngay takk soxna boo demee ba nga xam ne mën nga ko nga maanaam jël soxna bi nga xam ni yaa koy tànn te dañ ne c'est très important góor di tànn soxna parce que jamono ji fa lañ toll jamono ji il faut choisir les femmes ki nga yóbbu sa kër mu war la jure say doom war a nekk ak sa ndey war a nekk ak say mag ak say raq da nga ko war a tànn parce que gis nañ li xew ci média yi gis nañ li xew ci internet bi gis nañ xew ci li Instagram YouTube ak ay Facebook TikTok donc jigéen duñ ko tànn ci gudduwee sama jigéen nag maa ngi jégalu ngeen bal max ñi nga xam ni peut-être nañ jot ci vidéo bi foog ni dama leen ni clash wala doon non man dama leen bëgg te dama bëgg góor ñi am respect ci yéen jigéen kenn du ko tànn ci gudduwee jigéen kenn du ko tànn ci teg ay sil ay xef jigéen kenn du ko tànn ci make-up jigéen kenn du ko tànn ci pantalon bu dang wala body bu xat baa bu gàtt déedéet jigéen da nga ko war a tànn ci ay qualité boo xoolee ci soxna Jaara Mariama Bousso sunu maam ju baax jooju nga xam ni moo ñu fi indil koo xam ni moo liggéey Sénégal liggéey bu rëy bi ba tax Sénégal ñu ràññee ko fépp ci àdduna Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul maam Fàddu Wele mag ñu baax ñooñu nga xam ni tey nekkoon nañ ci réew mi liggéey fi liggéey bu am solo jigéen ñi war a roy ci ñoom ak dayo bi ñu am suñu borom yàlla am fu mu leen teg ñu am considération bu mag a mag a mag a mag si yàlla suñu borom jigéen ñooñu la ñuy wër te góor ñu bari jigéen ñooñu la ñuy wër te góor ñu dafuñu góor ñu dafuñu non góor ñi dafuñu te tamit noonu la amee jigéen ñoo xam ne tamit ay jigéen ñu baax lan ni mu amee góor ñu baax noonu la amee jigéen ñu baax léegi nag ci qualité yooyu nga xam ni moom la ñuy xoolee jigéen ba tànn ko nga xam ni boo ko yóbbee sa kër dina la mën a fóotal gars yi naan sax naan fóot xew na léegi ndax machine yi fi xew léegi c'est vrai àdduna di wax waaye dina la mën a toggal c'est le minimum toggal la togg bu neex maanaam am fu mu la teg
une considération def la ngay sëriñam di la tarbiyu bu guddee mu matale ay chartam loolu c'est important bu guddee mu matal ay chartam lépp li ngeen dégg ma koy wax ci sama page Facebook bi waxewu ma ko bakkan man du ma waxee bakkan sant na yàlla ginnaaw ba ma nekkee taalibe Sëñ Fallu yàlla dimbali ma ba lépp lu may wax rek lu may dund la waxuma pour le plaisir te dama am considération ci jeunesse bi man boo xoolee sama vidéo yu bëri wala sama chaîne YouTube Kocc Barma Events boo fa demee lépp lu may wax ça concerne la jeunesse parce que jeunesse moom mooy ëllëgu àdduna Sëñ Saaliw Mbàkke Xaadim Rasul yàlla na yàlla doole ay leeram te taasuñ ci barkeelam loolu la xamoon depuis le début Sëñ Saaliw mu dem Xelkom ci àll bee nga xam ni sore na lool ak capital bi dagg fa laaj fa ay hectares yu mag xam ni la base d'une nation c'est la jeunesse mooy ndaw ñi mu ne naa def ci ndaw ñi loo xam ni lu Sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi Sëñ Saaliw taxaw ndaw ñi di def lu mën ak lu mënul ba tey boo xoolee tey population sénégalaise nga def calcul ñi ci ëpp te am maanaa ci réew mi ay taalibe Sëñ Saaliw la woon parce que mun naa citer ay nit yoo xam ne ñu siiw lan nit ñi xam ñoo xam ni macha allah dañu tarbiyu am fu ñu jaar nekk fak Sëñ Saaliw ba tey ñu doon li ñu doon tey moo tax la base bi gën a am solo mooy à ce que les parents ñu jël seen doom yi lu bon ñu am lu ñu jàng ci alxuraan am lu ñu dugal seen bopp nga xam ni bu ëllëgee sax boo fa jógee sax ñu mën la ñaan la loolu entre parenthèse la woon rek quoi mais loolu nag li koy jur moom mooy jigéen ñi ma tudd ñi ñëpp te Sëñ Saaliw recruter leen yóbbu leen Xelkom jigéen moo leen jur tey ku fi tekk jigéen moo la jur lu fi nit doon jigéen moo la jur te li naan jigéen tool la bu nangoo loo fa ji mu sax te bu saxee ku nekk mën kaa jëriñoo te ñëpp a koy bëgg ndax taaram moo tax le choix d'une femme dafa am solo su may wax nag je parle en général la nouvelle génération mais ñi nga xam ni ñoom lay joxoñ tey mooy góor ñi que gars yi gis nga caaxaan amul solo taxawaalu amul njëriñ fooye sa ndaw amul njëriñ sérieusement non amul njëriñ donc fokk ñu Adama Diop maa ngi lay ziar waaw fokk ñu bàyyiwaat xel sunu taxawaay ak sunu doxin parce que xam nga li gën a bon ci àdduna mooy nga dund ba ci ak di réccu dem ba nekk mag di réccu te nag man je me dis que àdduna chaque jour leçon la parce que léeg-léeg nga dox ba ci ak gis benn mag boo xam ni danaan la ay ndeysaan xool kii rek démb ay waay jële waay kii moo woon alal àdduna doy war nit romb la te mag lay doon am beneen melokaan bu wuteeg ba mu ciy toll ay nit ñu ko xamoon démb naan xooleen kii nangam ak nangam loolu expérience àdduna la te loolu dafa war a nekk loo xam ni lu ñu jàngat la donc c'est très important waaw donc loolu nag dañ ci war a bàyyi xel dafa am solo dafa mel ni rek tey nga gis benn nit boo xam ni le contraire nga gis ko ci mbedd mi mu nekk mag yàlla teral ko mu am ay étage am ay kër am teraanga àdduna ku ko xam ñëw ne ndeysaan ay góor gi àdduna mën a soppeeku kii de ba ma koy xam nu mu sonnee woon nangam ak nangam te pourtant la plupart de ces gens là jigéen lañu nekkal jigéenu muñkat moo tax ñu ne jigéen danga koy tànn
jigéen boo xam ni bu neexee mu ànd ak yow bu naqaree mu ànd ak yow kon jigéen sama frère lay wax dañuy tànn soxna c'est très important soxna da ngay tànn te gis nga àdduna bi jeex na ba pare chaque jour moo ko samay vidéo donc il faut que ñu concentrer wu à ce que ñu doon des exemples ci société bi bàyyi xel ci suñu réalité c'est important sëñ Saliou chaque jour mi ngi wax sëñ Mountakha Bassirou Mbacké lañ yàlla yokk ay leeram ak kilifa diine yi chaque jour ñu wax donc man je me dis seen kàddu yu gàtt yooyu nga xam ne ñoo ngi koy dugal ci réseaux sociaux yi loolu rek nit mun na ci référé wu pour tege ci yoon nag nekkul loo xam ni dañ la koy ñaanal wala ñu la koy impose la ko forcer nit ki moo koy sabablu boobu moo koy bëgg nit ki mooy bëgg doon dara donc c'est important quoi donc dara boo ngay bëgg a doon nag dafa laaj jaayante c'est pas facile nag c'est compliqué c'est pas facile waaw jaayante boobu non yombul parce que gis nga jamono ji yéen ndaw ñi ba léegi la leen waxal léegi parce que man jeune laa comme yéen te bëgguma safaan dal leen bëgguma safaan dal benn ndaw moo tax gis nga liy xew ci réseaux sociaux yi xale bu jigéen mel nu ko neex taaram di ko jaayante ah baa muy xool ba ci yàgg rek mu ci yàlla alhamdulilah rabbil alamin sant yàlla alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin yàlla nañu yàlla jubal te gën ñoo teg ci yoon gën ñoo may xolu muñ te gën a yokk suñu iman yàlla ko yàlla defal te ñu nekk ay référence ci fa ñu nekk ay référence yu yoonu l'islam bi ñu nekk ay exemple nekk ay royukaay tey sellal saa su ne parce que li naan ndaw day dee mag day dee boo demee ci morgue bi fi mu toll nii da nga fekk ay xale yu ndaw yoo xam ne ñoo ngi soog a judd baa nga fekk xale boo xam ni appel mi ngi soog a dugg ci àdduna boo demee ci armée yi chaque jour ñoo ngi mepp di yóbbu koo xam ne mi ngi soog a judd xëy na peut-être nag li may wax parfois du neex a dégg parce que la plupart des gens bëgguñu di dégg yenn kàddu yi ñi nga xam ni maanaam àdduna da leen jay ñi nga xam ne bëgg na lu baax nag nan déglu yi ndax man awma xiisa bu may joxe wala may tari ay bayit alxuraan mais li ma jàng ci àdduna rek laay waxtaanee chaque fois pour ñi nga xam ni ay jeunes leen comme man mën a jariñ ci li may wax ndax lu bon am naa toute expérience ci àdduna donc kon c'est important ñuy bàyyi xel ci àdduna bi ci bàyyi xel parce que àdduna jeex na pare àdduna bi non jeex na pare parce que ñun ñëpp ku ci nekk mënoo toog benn jour te déggoo ñu ne nit faatu na chaque jour mënoo toog benn jour te déggoo nit faatu na déedéet moo tax c'est très important ci bàyyi xel parce que ñun ñëpp kenn juddowul ci kéefër ah juddowul ci kéefër non juddowul ci kéefër dañ judd ci ndey ak ci bàyyi yoo xam ne ay jullit lañu te saay booy xëyee ci fa nga dëkk yaa ngi dégg noddu ñun ñëpp nag ku ci nekk fa nga nekk di fa yeewoo chaque jour yaa ngi dégg allahu akbar noddu fajar tisbaar tàkkusaan gee
timis gee mënoo toog benn jour te déggoo nodd déedéet le minimum à faire c'est de respecter les 5 piliers moom mooy julli fajar tisbaar takkusaan timis gee c'est le minimum. léegi nag nga jéem a nag def ay jéego li la war sa digganteeg àdduna te yàlla digal ñu ko li la war sa digganteeg doomu aadama yi nga koy sellal li la war sa digganteeg sa soxna sa njaboot say waajur loolu yëpp jàmm yàlla àdduna dara as mbubu nga dëgg àdduna dara. donc moo tax man moom dama naan damay sant yàlla quoi parce que am na yoo xam du ngóora parce que ni ku nekk am na foo jaara donc ni ku nekk am nga passé mais li gën a am solo mooy fexe ba nekk ci yoon bi parce que àdduna looy gën di dox say at di gën a néew looy gën di dox sa at di gën a néew. c'est très important ci bàyyi xel c'est très important donc moo tax ma ne chaque fois naa ñëwaat pour defaat ay vidéos yoo xam ni c'est tout le temps damay wax ci la jeunesse sénégalaise man du ma wax ci leneen lu la jeunesse sénégalaise parce que ñoo ma ñor parce que li may gis parfois damay tiit parce que léeg-léeg nit romb ma mën a ne kii est-ce que moom te li ma gën a naqari mooy da ngay waatee ndeysaan maa ngi saan benn vidéo démb benn soxna voilé ndeysaan xam nga dama bëgg jigéen bu voilé quoi benn soxna su voilé muy wax ak soxna Adji Sarr bi amoon problème temps yi passé bi di doon waat ci sëriñam waa Kër Baye mu naan ko du ma nangooti ngay waat sama sëriñ doo nekk ci la neex di waat ci sama sëriñ. Elle a raison ngëm-ngëmam lay wax mais elle a parfaitement raison parce que man mënuma comprendre ñi nga xam ñoo taxawal tarixa yi di ay nit ñu baax nit ñu sell Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul El Hadj Malick Limaamu Laay Bu Kunta Njaasaan waa Kër Baay taxawal ay tarixa ban kay taxawal dañu jaayante ak suñu borom rayante xam nga maam taxawal seen yoon ay nit jokk ci ñoom war ko sellal ñu koy caaxaane nekk ci la neex bu ñu jógee nga ne barki diw nekk ci la neex nga jógee nga ne diw mooy sama yaakaar nekk ci la neex bu ñu jógee nga naan nangam ak nangam mais c'est important maanaam diw boobu ngay wax même boo mënul 100% commencer ci 1% di dox ndànk-ndànk bu yàggee di nga ko dab loolu la quoi donc loolu laa mën na naka dugal tey par rapport ak la jeunesse sénégalaise surtout góor ñi ko mën te toll ci dem leen ngeen takk soxna foo amul njëriñ li gën a bon ci àdduna mooy nga dem ba am 50 ans soog a am doom bi soog am 6 ans doo fekk njëriñam yàlla nag mooy dogal mais soo ci tollee mën ko te mën ko def ko te yaay booy naa ñëw ci yéen ku bëgg seen doom toll ci te mën ko te bëggante ak seen doom may leen ko bàyyi di commercer seen doom bàyyi leen loolu àdduna bi jeex na pare nan rafetal yi fii nañ ko rafetal bu ëllëgee naa ñëw ci jigéen ñi donc tey nag fi laa doon am ak yéen seen live Kocc Barma Events ak El Hadj Cheikh Gueye donc la prochaine fois ma ñëwaat ci beneen vidéo ci beneen sujet waxtaanaat incha allah bu neexee yàlla maa ngi ziar ñi nga xam ñoo topp seen chaîne bi Assou Mboup maa ngi ziar Modou Mbaye maa ngi ziar ak Assou Mboup ko sama jigéen la maa ngi koy ziar bu baax niil ma sëñ bi bàyyi ma sàmm bu baax kon jàmm xéewal Sénégal jàmm yàlla yokk suñu iman ak suñu jàmm yàlla jërë ngeen jëf